Assalamu alaikum Farah, ma ngi lay ziar di nuyu seni internaute wa ndaractu.net. Ma ngi leen jay defal bu baax. Tout à fait, amna événement bu ñu wajal fi ci ndar le 15 de décembre inshallah, ñu ngi koy wowe destination Saint-Louis. Voilà. Fan la ak nan lay teddé? Wa inshallah rebi programme bobu mix club fi lañ koy défé ex laser. Destination Saint-Louis nak dañ koy initier parce que lan setlu nañ ni bisu fête wala wéro fête dundu admi yeb ba admi di jeex mois de décembre su accès xel yeb day nek Dakaro. Donc Malick Diabou Seck en tant que domou ndar, en tant que artiste ndar, Saint-Louis défar Malick Diabou Seck, Saint-Louis jox Malick Diabou Seck lepp lu mu yor tay ba xeyna walum Dakar ak fenen diko titoro tay Malick Diabou Seck dafa jot ci mu participer ci deukam ne kat décembre bu jotaté ni xel yépp ci nekké ci Dakaro mom non lay engagé wa à ce que Saint-Louis tamit diko dund motax tay mu dajalé limu am yépp orchestre baak staff baak musique baak image mak lepp lu mu am indi ko ndar ba nga xamanténé décembre fu mu jotaté tamit suñu xel ñew ci ndar ñun tamit hein donc mu indi sama participation en tant que domu ndar wone visibilité ndar destination Saint-Louis lañu woté donc lolo indi événement bi en fait programme bi en fait d'abord dama ci jutel artistes ndar yep parce que ce sont des artistes internationaux tu vois donc ñom lañ ci jutel dañ ci indi sama rak Sidi Diop dañ ci indi sama rak Momo Dien dañ ci indi sama mak Soda bu so sec fasiyene ñew ci guddigi mu nek guddigi go xamantene taru ndar ak li ndar am ci walu culture ñu fassiyene ko wone ba nga xamanteni dootu ñu am lenn lo xamanteni dañ koy envier benn dekk décembre fu mu jotate rek xel yi au contraire parce que tay destination Saint-Louis bi ñu woté gaay nga joggé fu né wa Dakar ñi ngi ñew wa Thiès ñi ngi ñew wa Tamba ñi ngi ñew Louga ñi ngi ñew lepp lu ñu romb ci yoon bi dañ ko boup indalé ndar donc vraiment dañu ñi ngi xaar ay surprise yu bari fi ci ndar inshallah. Yow sa album yi nan la tëdd, est ce que yaa ngi préparé pour yeneen album ak sa carrière un peu nga xam si? Tout à fait parce que lii tey booy xool am na benn single boo xamante ne parce que dama war a génne ñaari single juste après le 15 décembre mais benn ci ñaari d'abord déjà lancé nañ ko Saint-Louis loolu lépp pour wan ni Saint-Louis yemalew ñu ko dara loolu lépp pour wan ni ñun ndar tey mooy suñu base dañ koy téye dañ koy liggéey du ñu dem beneen dëkk di fa toog rek fàtte ndar donc benn single bi lancé nañ ko rajo yaa ngi koy dawal ba mu neex nit ñi am nañ ko ku dëkkul ndar amoo ko rajo bu dul rajo ndar amuloo ko donc loolu ñun ñoo ko def pour wan leen ni lépp lu ñuy liggéey da ngeen ci am cër boo xamante ne keneen amu ko ci te insha allahu rabbi bu ñu weesoo le 15 di ngeen gis benn single bu génn bu xamante ne day xeex ci ñaawteef yi am ci néegu sëy lutte contre les violences conjugal insha allahu rabbi ñu fassiyene ci def tamit liggéey bu rëy te liggéey boobu encore une fois de plus dañ koo jagleel dëjiyee ko presse en ligne pour wane presse en ligne importance bi mu am ci suñu liggéey à travers vous à travers yeneen site yëpp donc ñu jagleel leen ko jox leen seen cër ci liggéey bi xam ne parce que ñun reconnaître nañ importance bi ngeen am ci àdduna. Ouais donc nak lutte contre les violences conjugales à travers vous yeen lañ koy denk ñu wax ca wasare ko ba nga xamanteni xexu ñaaw teef ci neegu sey day jeex dootul amati li mujj xana moy lan ngay wax doomu ndar yi ak kilifa dekk bi ah doomu ndar yi mention spéciale parce que dekk bi tay biñu créer événement bi ñom ñoko teel sen bop dama leena sentir à tous les niveaux ñi ne ci dekk bi ñi ne ci yeneeni dekk ak ñi ne ba bitim réew tey teranga june ñu ngi koy def wane nañ seen bopp ci bés bi jël nañ bés bi moomale ko seen bopp tey da ngay gis nga baal ma mais yow en tant que journaliste tey wane nga ne doomu dëkk bi nga tey yemuloo rek ci nga jël sa micro bi joxoñ ma ko yaa ngi ci leneen en tant que organisateur donc tey population Saint-Louisienne à tous les niveaux maa ngi gis maa ngi leen yëg vraiment mu des nag léegi wàllum autorité Saint-Louisienne yi tey Malick Diabou Seck mënoon na toog di xaar autorité yi pour ñu jiital wala ñu def dara pour moom mu nekk seen ginnaaw mais daf ci jiitu ibbi ko nag ibbi ko ci ñëpp jiital ci monsieur le maire mi nga xamante ne dëkk bi waa ndar moom la ñu doyloo waa ndar moom la ñu wóolu muy monsieur Mansour Faye donc moom lañ ci jiital ah jiital ci kilifa dëkk yëpp donc nag initiative yu mel nii su amee nañu téye seen doom nañ ko dooleel parce que metti na ay responsable nga yi déplacé
ay père de famille ngay déplacer ay kilifa ngay déplacer deuk ak deuk ak charge yi metti na waye sante yalla malik jabu sek mom xarul dara jitu na ci lepp waye nak kuko ci fek si mu jël ma ngi ci wo autorité saint lucien yi ak fuñu meuna bok ak fuñu meuna nek talal nañ len loxo nañu japp ci bis bi ndax metti na musiciens yek auto leni indi buñu ñëwé ci dëkk bi lañuy dal buñu ñëwé ñenn ñi ci hôtel lañuy dal lek gak nan nga waye nak sen dom mom mi ngi dëgeer lu rek di ci dem mais ma ngi leen remercier ndax ma ngi gis ay réaction ma ngi gis ño xamanteni ñay dik wara tew ci bis ba ñi ngi leen di xaar liñ ci jublu moy guddii gogu ñëpp dajalo homme politique jeunesse bi ñun ñëpp ñu dajalo bokk ben langage buñu soulevé moy ndar neex ibi suñu xol xoli neex fin d'année bi ñu sante yalla ba paré ñaan yalla xet doli donc loolu lañ ci djublu nañu bolé doolé yi rek bolé suñu xel ñepp dal ñu andando bégué bisi ba mu neex.